بشير ساق كل مهره مده محلدا والحلم واسحيا ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale contacte leen Khadim Ndiaye. li gën a neex ci bis bi nag tey ab sëriñam moo ñëw ànd ak daayira bi nga xamante si nii moo leen lëkkale ci kër Serigne Bara ñu defee fii réunion bi sëriñ bi sant ko gërëm ko loolu nag day wane ni kenn ku nekk soo amee loolu ci sa sëriñ rek am nga ndam kon sëñ Malick ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci bis bi. waaye nag délégation bii ñëw yàgg na noo amub cër ci bis bi ndax sa digganteeg ñoom muy délégation Serigne Bara Ndiaye def gis di koo xam ni kër Serigne Darou Ndiaye la dëkk kër Serigne Darou Assane Ndiaye la dëkk waaye kër Serigne Bara lay siyaare di koo xam ni pastéefam ak taxawaayam ak liggéeyam ci askan wi tax na ñëpp bàyyi ko xel mu yónni nag rakkam xaritam di Serigne Abdou Khadir Ndiaye mii ci sunu ginnaaw ànd ak Serigne Khadim Ndiaye imam ñëpp xam ko ci kër Serigne Darou Assane Ndiaye ci taxawaayam ak pastéefam di taxawu waxtu wi juróom ci jàkka ji nga xam mi ngi ci Darou Ndiaye ànd ak kenn koo xam ni itam kenn dootu ko présenté muy Serigne Dame Ndiaye di sunu xarit ak Serigne Adjana jërëjëf yàlla nañ ci yàlla yóbbu Adjana yàlla may ñu fan gudd loolu waa ànd ak wér waaye bu ñu demee yàlla nañu yàlla yóbbu Adjana kon kàddu yi nga xam moo jógee ci kër Serigne Darou Assane Ndiaye jógee ci Serigne Bara Ndiaye def gis Serigne Khadim Ndiaye imam lañ koy jox sëñ Khadim tey sëñ Malick kontaan na lool ci seen délégation bi kàddu yi sant yeeg ngërëm yi nag yow rek lañ koy daal di jox kon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax te leen ziyaare di am mbégte bu baax comme ni ko sëñ Ablaye waxee léegi ci jataay bu sell bi jataay bu tedd bi muy jataay boo xam ne jataay bu yiw dong la jataay la boo xam ne njëriñu addunaa ngi ci njëriñu àllaaxiraa ngi ci te sëñ Malick Sall di ko amal te yàgg ko amal nag li wolof di faral di wax ne lu yàgg lu ne dëgg la te lii yàgg naa am te lii sabab bi lépp nag mooy xaside yi sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci la ko yàlla nattoo mu ci yëngu te sëñ Tuubaa daa wax ne alxaqu saabit wa amal baatil wa ina ala fasaaxiqun wa saafil nee na dëgg moom mooy sax nee na aw neen lum kawe yàgg ci suuf la jëm waaye dëgg moom lum suufe yàgg ci kaw la jëm kon bis bii nag muy bis boo xam ne bisu màgg la rawatina sëñ Malick di ko def ngir jëmmi ki mu yaakaar muy Cheikh Mamadou Lamine Bara muy bis boo xam ne yàgg na koo amal waa guy mbind gépp yàgg ko fee fekk mu yàgg fee wane mbégam ci diggante ak sëñ Bara ak waa guy mbind gépp ren ji njëkku ci mu dara jaale ko sëñ Bara nga xam ne at mu jot dana ko jox cër ndax cër bu mënta weesu jàpp bisu xasida yëgal ko moo tax sëñ Bara wax nañu na ngeen ca dem te teewal ma fa ndax yàlla dogal na mu nekk ci xat-xat waaye diggante ma sëñ Malick waxuma wasila bi nu bokk waaye nee na ak mbokk la gu wér goo xam daa dox suñu diggante ñoom ñaar beneen ba mbokk ga jàllee dañoo bokk wasila mooy bokk guy mbind ñetteel ba ñu bokk bëgg lu baax te sëñ Malick di ko dëggu te ñëpp xam ko ci xasida yi ak bëgg lu baax moo tax it sëñ Bara ne bisam boobu doonte moom da koo déggoon ci mbedd mi sax dana yebal ay nit ñi ñoo teewal ko ci ngir jëmmi sëñ Malick Sall mi waaye ngir jëmmi sëñ Bara waaye ngir jëmmi xasida yi mu yëngu kon loolu ñu ngi koy seedal mbokk yëpp nga xam ne sëñ Bara daal wax na ne sëñ Malick jàpp na ko te dootu ko ba ndax yi tax nit ñu ba nit daa nikkul ci moom lii tax ñu jàpp nit nag moo nekk ci moom day wax ne sëñ Malick li ma gën a neex ci moom mooy ak dëggoom maa léegi lépp lu mu ragal a wax ci dëgg rek toog fay jooyee ko gënal te nit ku mel noonu saa boo ko amee jàpp ko sa fukki loxo ak juróom mooy li ko gën kon sëñ Malick sëñ Bara ne mi ngi ñaan yàlla ci bis bii lépp loo xam ne aw yiw la ci yàlla nañu yàlla tasale ak moom te nga yàgg koo def yàgg ànd ak wér bu baax a baax ndax wér mooy lépp ndax sëñ la daa waxoon ne ku wér da nga mën li nga bëgg a def lépp ku gudd fan yi da nga fekk lépp kon yàlla na yàlla defal gudd fan ak wér ba bis bii liñ ci yéenee liñ ci mbébét te lépp di Serigne Touba lépp delluwaat ci kër sëñ Bara lépp delluwaat ci xasida yi yàlla na yàlla tasale ak moom di ñaan képp ku fi teew yàlla na yàlla faj say aajo daahir ma baati naan moo tax ñu ñëw fi ànd sëñ Jili comme ni ko sëñ Ablaye waxee léegi ak sëñ Maam Adjana mi ak sëñ Daam mais bis bi moom nun lu mu xat danañ fi teew ngir jëmmi sëñ Malick ndax yàlla dañoo boole ak mbokk ndax sunu jarbaat la te waajur wu jigéen Njaay la sant lépp di njare kër sëñ Bara ak njare dañoo jaxasoo kon sëñ Malick ñu ngi lay ñaanal yàlla taxaw la te aar la te sàmm la
am nañ mbégte bu baax nag séq nañ ay teraanga yu ne waaye teraanga ji da cee gën a rëy mooy teraanga joo xam ne sëñ Tuubaa ñu boole ak xasida yi kon yàlla na yàgg yàlla na sax ci barke alxuraan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.